asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. xanaa kaddu yi ndigal rek Cheikh Mamadou Bassir moo ma jox ndigalal jotali ay kaddu kon kaddu yi dama koy def kaddu yi jaayante maanaam walajtu xadiman fi imtidaahi muhammadan mooy engagé boo engagé ne suñ dund gépp jëbal nañ ko Sëñ Tuubaa ndigal rek la ñuy déglu te ndigal su ñëwee day neex lool ba mel ni moo taxoon ñu bind ñu suñu amul ndigal nag dañuy mel ni jën joo xam ne da nga koo génnee ci ndox dootul mën a noyyi waaye ndigal rek moo ñu dundal yow nag sa liggéey bii nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal Seexul Xaddim ànd kook Cheikh Mamadou Muntaxa yow fonctionnaire yoonu murit nga yow murit yépp la war a fay te mënuñu ko kon nañ la ñaanal waaw ndax kilifa nga mën a amuk bëgg mën a amuk jublu waaye nag jaay nga lépp jënde ko jubluk sëriñ bi ak bëgguk sëriñ bi sa mbokki bopp yi itam nii ñuy doxee man de li ma ci gis mooy diggante lansaar ak muhajirin ñun ñooy lansaar yi yéen ñii yéene muhajirin yéene bokki sëriñ bi ba faw yéene ne sunu kanam waaye ba faw ñooy nekk seen ginnaaw lii daal laa doon jotlee kàddu di wax ne liggéey bii nga xam ne mooy njàngum alxuraan bi tey jii bi ñu xëyee ci benn fan bi ci suba gi rek jàngagum nañ juróom fukki kaamil ak benn boole kooku di yëkkati xaside yi ci suba ba léegi waaye dinañ ko àggali mu doon juróom-ñaar fukki kaamil ci bisub tey su ko defee ñu boole ko xaside yi te du jote dara ak li nekk Cheikh Mamadou Muntaxa Hizbut Tarqiyyah juróom fukki kuréel ak benn am na fi kon liggéey bi woyof na sax ci noonu bu ngeen ci dolli woon yeneen nit dinañ ko ci dolli kon lii ngeen ñu sant diisul ndax mooy sunu ruu moo nuy dundal di ziare sëñ xabbaan mi nga xam ne ba ñu dikkee ci moom ñun yëg nañu ne daf ñoo def ay wéttal def gi ñu def wéttal nag loolu it dafa neex lool ci sunu xol ndax ñun danoo gàddaay wan nañ ginnaaw lépp kon ñun bu ñu ñëwee ci njabootu sëñ Tuubaa ñu doon suñuy lépp daf ñuy fàttali rek li sëñ Tuubaa wax ne waltu bashir bi yal yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla hiin ñun yéen a tax jirimuñu kon jërëjëf sëñ xabbaan yàlla na la Seexul Xaddim doollee gën a dëgëral ci sa liggéey bu màgg bii nga xam ne mooy alquraanul karim di ziarit sëñ Cheikh Baara moom sëñ Abdoulahat mu sëñ Baara mi ngi ñëw léegi nii nun musuñu réeroo ci dara fu ñu toll mi ngi fay tolloog noonu te bokk tamit ci njabootu sëñ Tuubaa gi nga xam ne sëñ bi da ko doyloo ci lépp ba ci liggéey bu màgg bi nga xam ne da koy seq ak kilifa diine yi lu ci bari ñun daf ñuy booleeg moom ñu di ko ànd loolu sëñ Cheikh Mouhamadul Bachir mii xam nga ci dara ndax lépp yéen a ko ànd kon daal awma genn kàddu gudul na ni yeesalaat suñu jaayante te xam ne liggéey bi ne suñu kanam moo am solo li nu weesu buñ ko sax gestu ndax mbir bu ab jëf bu ko yàlla nangoo da nga koy fàtte kon defalaguñ Sëriñ Tuubaa lenn waaye nanu dimbali rek téye mu suñu tawfeex gii mu sax ci di ko liggéeyal jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah kon na ñëpp teew ñu tàllal nangu ñaan jërëjëf kon mbooloo mi doon jàng ñuy fàttali ñëpp ni xéewal yi ñu ko doon taxaw nee nañ jekk na ci biir kër Sëñ Fàllu ci mbaar mi dafa lañ koy taxawoo suñu yeggalee itam ñi doon taxaw wàllu njàngam xasida yi ak culte ñi ci nekk ñëpp soxla nañ leen dañoo war a dajabaat tënkaat liggéey bi ba kenn ku ci nekk xam na nañ tërale liggéey bi ba lépp mën a gën a tege ci yoon jërë ngeen jëf